ci wàllu commerce ah xam naa dafa mel na li ñuy tuddee fraude yooyu yëpp dafay dugg ci wàllu googu ay bakkaar lañu yoo xam ne mara day tali dafa fekk li ci góor gi daan wax ni boo amee marchandise fraude ne la ci gën a metti moo di dana def ñetti ci yow nee na dana def jàngoro ci sa yaram nee na dana def ak doyadi ci sa yóor nee na dana di def ak tayal ci sa bakkan mais boo xasee def ci sa bopp ni ci fraude rek nga mën a dund ne jeex na dootoo liggéey lu sat nee na itam boo amee marchandise fraude da nga geestu xalaat ba sa santé yépp mën na cee yem waaw waaw nee na it na ngay nosse ba rëcc boo nekkee sa néeg di ko tëral nee na sa cerveau dana ca dem ba crevé moo tax ah allahumma allahumma ndare boog allahumma ndare boog autorité yi d'accord ci am loi bu autoriser nit ñi pour ñuy frauder te it defe naa nit dignité citoyen bu ne ëpp na sax bu autorité yi maye woon ñëpp di def fraude defe naa bu ñu ne tey la ñoo samp syndicat wu fraudeurs yi ku ci sa baay tàggu bëgg caa dem ndax ko ni papa ëpp na def waaw ku ci sa jëkkër tàggu itam ndax du dignité waaw ñii fraude tey la ñoo def seen syndicat nga yëngi nar caa dem waaw ko lu maye woon it dignité mayewu ko waaw te yooyu nag ay bakkaar yu moderne lañ yoo xam ni yu mat a bàyyi xel la xam nga Cheikh Al Khalifa radiyallahu taala anhu ci ni mu xamee jamono àggoon na ci ba di nga gis marchandise ci mbedd bi jënd ko ñëw won ko ni ko ñaanal ma waaw mu ni la foo ko jënd nga ni ko ci mbedd mi mu ni delloon waaw delloon bu leen jënd ci mukk ci mbedd lu ngeen jënd te amul këyit wacc leen waaw na ko di wax ngir xam ni ci bakkaaru temps yu moderne yi la bokk mën na jur musiba waaw di jënd ci mbedd bés ngay toog ñuy nekki police bi at waaw ñu ne ana diw ngay xoole ñu ne yaa jëndoon rajo bi ngay xool naan man kat di lay fekk it du sotti loolu dul ne waxal na sëriñ ba kat ni ko maa ngi jëm police waaye